salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jàmm Sen Sport 221 The Best Sport News Channel. Seny Dieng mu ngi wéy di defi jaloore foofu la ca championship bu Angleterre moom Seny Timothy Dieng ak clubam bi di QPR Queen Park Rangers jamono yi ñoom dañoo dal di dóor Huddersfield benn bal ci dara foofu la ci championship bu Angleterre moom Seny Dieng mu dal di def match bu rëy ndax lu toll ci 5 ci ay arrêt daal dina koy amal maanaam juróomi bal yoo xam ne benn bu ci nekk rek mënoon a dugg mu dal di koy dippi sànni fële moom kii di Seny Dieng daal dina koy def ci match boobu mu daal di am note bu baax sax ndax lu toll ci 7,8 daal dina koy am ci ay note ci match boobu voilà moom Seny Dieng am lu toll ci 8 clean sheet ci jamono yi maanaam juróom-ñetti match yoo xamante ni kenn dugalu ko moom Seny Dieng bi saison bi tàmbali ak léegi lii nag xibaar bu neex la uteeg ak xibaar yi nga xam ne ñu ngi koy dégg fan yi ci ay joueurs yoo xam ne dañuy blessé te ñu dëgmal li nga xamante ne mooy CAN bi waaye lii di Seny Dieng moom mu ngi defe jaloore voilà loolu yàlla na continuer ba ñu àgg ci CAN bi ak jàmm. beneen joueur boo xam ne xëy na mérité na dugg ci équipe nationale bi jamono bi mooy kii di Noah Fadiga jamono ñu seetlu na mu ngi def saison bu rëy foofu la ci Hollande ndax match yi nga xamante ni clubam bii di Heracles joué nañ ko yëpp la joué 12 match yi ñu joué yëpp ñoom ñu ngi ci 12e journée moom la ñu joué bii passé yëpp la kii di Noah Fadiga daal di joué te dafa nekk titulaire nag ci match yëpp voilà match yëpp daf ko titulaire te xam nga équipe nationale bi jamono dañu am problème latéral benn képp lañ ca am mooy kii di dégg nga Bouna Sarr foog ñu indi nag keneen voilà foog ñu indi keneen mu nekk concurrent am ndax ki nga xamante ne mooy Youssouf Sabaly kat dafa mel ni yaakaar mu ngi ciy bëgg a tas ndax comme ni nga xamante ne loolu la coach sam bi wax di Manuel Pellegrini ci fan yi ñu weesu mu ngi koy séntu ci mois de janvier nag ci la ñu amal li nga xamante ne mooy CAN bi kon kii di Sabaly moom jarul ñu koy compter même bu ñu ko yóbbee te ñu indil dara ndax kat jéegul tàmbaleegul sax li nga xamante ne mooy saison kon foog ñu xool yeneen i buntu voilà te loolu léegi lañ ci commencé liggéey Aliou Cissé foog mu xool yeneen i buntu foog mu jëm a indi ku mel ni Noah Fadiga bii nga xamante ni jamono yi mu ngi ci forme 12 match laa la wax moom la joué ci 12 journées yi nga xamante ni am na ko te yëpp titulaire la moom kii di Noah Fadiga voilà moom nag nekk koo xam ne xale bu ndaw la 21 ans képp la am moom kii di Noah Fadiga nekk foofu la ca Heracles ca Hollande di def jaloor yu am solo. beneen joueur boo xamante ni xëy na moom itam xëy na waxtoom jot na ngir mu ñëw mooy kii di Sofiane Diop li tax ma indi Sofiane Diop mooy kii nga xamante ne mooy Krépin Diatta xam ngeen ne dafa am blessure fan yi te ñu ngi laam-laamee ni amaana du mën a bokk ci CAN bi balaa CAN bi xëy na du fekk mu wér ci kaw loolu nag xam ngeen ne rôle bi nga xamante ni Krépin Diatta am na ko ci groupe bi dafa am solo ndax profil bi mu am bariwul joueur bu mel ni moom ci li nga xamante ne mooy groupe bi Aliou Cissé am donte ne milieu terrain yi bari nañ trop mais bokkuñu ak Krépin Diatta ni ñuy footballé fi mu ne nii nag kii di Aliou Cissé li mu war a ñaan mooy fexe ba kii di Opanguet nekk ci forme xam nga Opanguet moom diggante daaw ak ren xam ngeen ne daanaka li mu dugg ci équipe nationale bi bariwul li ko waral mooy ay blessures yoo xam ne ñu ngi ko doon sonal dellu si war na nag temps yi ci ginnaaw ba weekend bii sax gis ngeen ne dafa amal ab doublé foofu la ca Metz moom Opanguet boobu nekk joueur bu am solo boo xam ne dinañu ko soxla bu fekkente ne daal dégg nga dellu si war na ci bestam moom kii di Opanguet dinañu ko soxla mais ki nga xamante ne mooy Sofiane Diop moom war nañu commencé yëngalaat dossier boobu ngir mu war a mën a jël place ki nga xamante ni mooy Krépin Diatta bu fekkante ne dégg nga mbirum Opanguet sottiwul wala boo Krépin Diatta wér ci diggante bi loolu lépp dañ ci war a teel a liggéey ndax CAN bi li ci des daanaka ay semaine la bareetul weer ak ay semaine képp la kon kii di Sofiane Diop dégg nga mel na ne waxtu bi jot na ngir mu war a mën a ñëw bu fekkante ne war nañu ko mën a indi ci jamono bi ñu ñaanal Opanguet nag yoon bi mu jël nii dégg nga mu continuer dugal ay bii nekk ci forme balaa ñu àgg ci CAN bi loolu dina am solo lool waaye jamono bi moom mbir mi doxagul ndax kii di Krépin dem na te amaguñu kuy jouer comme ni Krépin di jouer rôle bi muy jouer ci équipe bi amul keneen koo xamante ne war na ko mën a def dégg nga pour l'instant ni foog ñu ut ki ko war a remplacer dégg nga ki nga xamante ni itam mooy Youssouf Sabaly moom itam wérul voilà mu ngi entraîné nag mais nekkagul ci li nga xamante ni mooy amagul wér-gu-yaramu dugg ci terrain bi loolu waral na ba ñu ngi koy séntu janvier kenn na fi nekk mooy Bouna Sarr foog ñu indi keneen te jàpp naa ne ki nga xamante ne mooy Noah Fadiga bi mooy ki nga xam ne war na mën a ñëw ci jamono bi voilà il faut ñu liggéey bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy joueur yooyu nga xam ne dañoo blessé jéem leen a remplacer ak ñeneen balaa mbir mi di gën a jege. Bamba Dieng ak Olympique de Marseille nag ñoom tey jii dañoo dal di ñàkk ci match bi nga xamante ne amoon nañ ko seen diggante Galatasaray bu Mbaye Diagne loolu waral sax ñu éliminé lañ jamono ci Coupe d'Europe bii nga xamante ne mooy Europa League Marseille toog nañu ci ndax ñii di Galatasaray dañu leen dal di dóor 4-2 Bamba Dieng sax titulaire la woon Boubacar Kamara ak Pape Gueye ñoom ñëpp titulaire la ñoon ci match boobu waaye taxul ñu mën a dégg nga sauver Olympique de Marseille ndax dañoo ñàkk loolu war na ba jamono yi toog nañu lenn la ñu am léegi lu ñuy xeex mooy ni ñuy fexee ba qualifier ci li nga xamante ne mooy Conference League bi
Conference League bi moom jamono yi mën nañ ci qualifié bu dee assuré nañ seen 4e wala 3e place boobu ci journée bu mujj bi ndax des na benn journée te Conference League bi ki nga xam ne moo jël 3e moo cay dem jamono Olympique de Marseille bu dee sàgganewul match bu mujj bi mën na qualifié ci li nga xamante ne mooy UEFA Conference League boobule. beneen équipe boo xam ne moom xëy na def na lu mu uteeg Olympique de Marseille mooy Rennes bu Alfred Gomis ak Rennes ñoom dañu qualifié maanaam ñoom ñoo nekk sax fos ci seen groupe voilà ñoom ñoo top premier la ñu nekk. lii nag nekk loo xam ne mosul am pour la première fois ñu gis ñii di Stade Rennais nekk premier ci li nga xamante ne mooy seen groupe ci compétition boo xam ne compétition européenne la maanaam benn coupe d'Europe ñii di Stade Rennais daal di koy jeexalee premier ci seen groupe li mu ngi soog a am ñoom am nañu ko tey jii ci li nga xamante ne mooy UEFA Conference League ñoom nag tey jii dañ doon jouer seen diggante ak Vitesse waaye dañoo match ni 3-3 maanaam dañoo match ni ñetti bal ci ñett waaye ñoo jeexal ci bopp classement bi jamono yi ñoom waa Stade Rennais li nekk njëlbeen yoon ci club boobu. Mauricio Pochettino bu Paris Saint-Germain moom kii di xibaar dañu fësal ne moom joueur la boo xam ne daal bu ñu wala coach la boo xam ne bu ñu seetloo mel na ni moom bariwul daal dégg nga chance foofu la ca Paris Saint-Germain ndax 11 match yi nga xam ne joué na ko ci Ligue des Champions 11 match la fa coaché gum 4 victoire képp la ci am moom kii di Mauricio Pochettino 11 match mu am ci 4 victoire loolu nekk lu néew waay ak équipe bu mel ni Paris Saint-Germain ak joueur yi ñu am dégg nga kii di Mauricio Pochettino 4 victoire képp la am ci 11 match yi mu joué ci Ligue des Champions. bu ñu xoolee nag ci li nga xamante ne mooy match bi weesu ñu gis ne ñii di Paris Saint-Germain seen diggante ak Man City dafa nekk loo xam ne mel ni sax Paris moo nekkoon ci terrain bi ak star yi ñu am ku mel ni Mbappé Neymar ak ki nga xamante ne mooy Lionel Messi ñoom ñett ñëpp nekk ci biir terrain bi di dox gis ngeen fi nga xamante ne Man City dañoo téye ballon bi di ko football comme Barça bu njëkk ba waaye ñi nga xamante ne ñoo di Paris Saint-Germain mën nañu wax ne 7 joueurs képp ñoo doon défendre waaye ñi nga xamante ne ñooy ñetti stars yi di Neymar Mbappé ak Messi yëpp ñoom dañu nekkoon ci biir terrain bi di dox mel na ni sax ñoom maanaam bokkuñu ci match bi lii nag dafa mel na ni maanaam ñetti stars daal boole leen ci biir terrain bi bëriwul chance rawatina nag stars yoo xam ne kenn ku ci nekk dégg nga am nga tur fu mu toll voilà kenn ku nekk ci ñoom dégg nga il faut mu wane ne ci star la ci biir terrain bi au lieu que muy daw di rey boppam di dem di xeex ngir jot ci ballon bi ñoom ñett ñëpp ñu ngi dox 7 joueurs képp ñu doon xeex bu ñu xoolee na match bu bon bi nga xam ne Paris Saint-Germain def nañ ko fan yi gëj nañu ko gis ndax Man City dañ leen dominer ci bépp côté la leen daal di dominer ba noppi daal di leen dóor bu ñu xoolee ki nga xamante ne mooy Neymar sax moom moo ci gën a yéeme ndax Neymar bu ñu xoolee moom li nga xamante ni daal dina koy def ci match yi ñu weesu Neymar 7 derniers matchs yi mu joué ci Ligue des Champions amul ci bii amul ci passe décisif juróom-ñaari match yi mu mujjee joué ci Ligue des Champions yëpp dugalul paasul moom kii di Neymar lii nag nekk na record boo xam ne record bu bon la waaye bu doy waar jamono yi foofu la ca Paris Saint-Germain ki nga xamante ne mooy Neymar moo def record boobu voilà. ki nga xamante ni nag mooy Timo Werner ak Hakim Ziyech ñoom ñaari joueurs yi yëpp nekk foofu la ca Chelsea kay di xibaar yi ñu ngi fësal na Bayern mu ngi gëstu seen i mbir Bayern mu ne dafa bëgg Timo Werner ak Hakim Ziyech yëpp dégg nga ñu ngi gëstu seen i mbir di laajte daal bu fekkente ne dina jàppandi ci ñoom ñu signé leen dégg nga dinañ leen signé dal di leen yóbbu foofu la ca Allemagne voilà kon ñii de Bayern ñu ngi dox ci dossier wu ñaari joueurs yi di Ziyech ak Timo Werner. ki nga xamante ne mooy Zinedine Zidane moom kay di xibaar yi dañoo fësal ne jamono yi bëggul a jël liggéeyu Paris Saint-Germain ndax ki nga xamante ne mooy Leonardo borom der bu yàqu bi Leonardo bi nga xamante ni ñu bari jàpp nañ ne bépp coach bu mos a jaar Paris Saint-Germain wala yenn ci joueurs yi sax ñu ci bëree bëri bokkoon na ci la leen fay génnee mooy ki nga xamante ne mooy ku mel ne Leonardo ak ni mu mel daal xëy na ak ni muy liggéey loolu waral sax kayiti xibaar yi fësal nañu ne loolu moo waral ki nga xamante ne mooy Thomas Tuchel daal di woon jógee foofu wala ñu daal di ko woon dàq ni ki daaw foofu la ca Paris Saint-Germain dégg nga Zinedine Zidane daal xëy na loolu waral na ba bëggul a liggéey foofu la ca Paris Saint-Germain bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar daal kii di Leonardo mooy koo xam ne waral na ba Zidane daal moom bu sañoon du liggéey foofu la ca Paris Saint-Germain kon kii di Leonardo deram yàqu na trop foofu la ci Europe jamono bi